acca mu ngi noonu ndeysaan le retour de Serigne Ndiaye Coriace ey mbay Serigne Ndiaye Ndiafat alias Coriace mbokk Serigne Ndiaye numéro 2 ey Serigne Ndiaye daa mel ni jamono nga am de jamono Medina waa Pass waa ñooy jógee waa Gueule Tapée ey mbay waa Colobane waa Fissel Mbarane ba ci waa Ndandal ma ko ande rek waa Thiadiaye ey bàyyiwuñu kenn retour de Serigne Ndiaye fii ci retour de Serigne Ndiaye mbokk yi 20 millions la de walaay jam production dafa dina de moom andi ci boss borom loolu lu caaxaan drapeau Serigne Fallou Nicolay loolu lu caaxaan xam nga ne ki ñu delloo bés bi sax da ko mérito histoire da koy bind de histoire da koy bind ndax def na lu ne ci lamb waaye Serigne Ndiaye gën na ci lii de waaye cey Serigne Ndiaye gëj gën na ci depuis 2023 waaw waaye muy ko rek xale boo xamante ne mu ngi ci yoonam waaw daa soxla moom tamit nag di ko wër chaque jour waaw di ndaanaan hey Mbour Tefess reena di woo tey de Mbour reena Mbour reena Serigne Ndiaye moo leen woon ginnaaw Serigne Ndiaye ñu woon ginnaaw Mbayang waaw hey Mbayang waaw hey mbay séeréer la waaw ma dem ko wax nga dem Serigne Ndiaye do jabe dang ndeysaan cey lam am na ñoo xam ne woy yi rek moo leen indi ci lam waaw Ndiaye do Mbaye délégué ak Modou Jam Ceri Serigne Ndiaye do jabe dang waa X9 ku mu am arbitre bi nee na bëre leen Coriace laay topp tey dafay gëj sénégalais dañ koo nam Boy Faye kan la am ne Sambala Mambey X9 génne na ko ñaari Njaay tànk Serigne Ndiaye li nga may boy bu ko mayee mu daan ko ba jéggi ko mais doole penalty la de penalty la daan na ko doole doxut jàmm doole doxut jàmm Modou Jam Ceri génn na ci kaw Mbaye délégué combat X9 baa ngi noonu
qualifié na ko ñaar qualifié Boy Faye génn na par 3 avertissement